Un pays où il n'y a pas une autorité. réew ma nga xamante ni amut ab autorité buy saytu lépp la nga xamante ni jëm na ci wàllum ressource ak sécurité day am ay jafe-jafe. am nañu ay exemple yu bëri ya nga xamante ni ay réew ya nga xamante ni ñàkk nañu source yooyu le ci wàllum sûreté ak sécurité. réew bu Sénégal même laata ñuy am benn autorité bi nga xamante ni day yëngu ci wàllu woowu le amoon nañ ay jafe-jafe. moo tax nag ngir artu ci lu ni mel réew bu nekk dafa war a définir ab politique ak stratégie ya nga xamante ni dafa jëm ci wàllu wile di gestion de source. ci ndaje mi nag réew yi nga xamante ni daje nañ ci yëpp mbokk ci réew bu Sénégal war nañoo tàmbali nag ci jamono jile xool ab politique ak stratégie ba nga xamante ni mu la ñuy jëmmal. ñu siy ñaax ñi nga xamante ni moo di autorité yëpp ngir yooyu les décisions jëm ci wàllum politique ak stratégie ñu mën ko jëmmal ci terrain bi jaarale ko nag ci ay plan d'action waaye tamit ay nit ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci lu ni mel ñu mën ko jëmmal waaye it ñu jox leen ay moyens ya nga xamante ni dañ ko def ci anam yu mu gën a mucc ayib ngir li nga xamante ni moo di wàllum gestion de source ñu mën ko jëmmal bu baax a baax. Pour que la sécurité de ces sources soit. àddina ci Moyen-Orient am na ay guerre yuy tàmbali te guerre yooyu di tàmbali yépp daf ñuy fàttali ne njëgu pétrole dafa nar a yokk te su fekkee yow sa dëkk day jéegaani pétrole daf lay wan ne souveraineté énergétique mooy nga moom sa bopp mënal sa bopp ci pétrole ci énergie dafa am solo. Afrique Sénégal ci la bokk. li ñuy contribuer ci gaz yi dem ci jaww ji nga xam ne mooy changer climat bi bëriwul ñii nañu ne nañu 3 à 4% le suñu continent bi yëpp di contribuer mais dañu xam tamit ne dañu bëgg suñu askan am courant ñëpp am électricité. donc en tant que pays ñun dañuy war a xool gaz yooyu dem ci jaww ji di changer climat bi ak ni ñu bëggee suñu askan am courant nan la ñuy def ba ñaari yëpp ñu mën koo def. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñun dañu considérer ne ñiy dawal li ci gën la ñu nekk mooy les bons élèves. Sénégal 30% ci suñu énergie mi ngi jóge ci énergie bu sell mi ngi jóge ci ndox mi ngi jóge ci naaj mi ngi jóge ci ngelaw. loolu ñun dañ koy rafetlu te moo tax dans le monde entier bu ñuy citer exemple Sénégal la ñuy citer. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne léegi dafa am pétrole dafa am gaz te ñun ci li ñuy d'accord ak àddina bi mooy suñu pétrole ak suñu gaz dañ koo fas yéene utiliser jëfandikoo pour indi suñu développement économique te may suñu askan ñu am électricité boo xam ne du cher. formation bi ñuy teewee tey nag formation bu am solo la parce que dañu gëm ne ñun nga xam ne ñooy membre comité ITIE nga xam ne mooy saytu lépp loolu lu nekk ci secteur extractif il faut ñuy yokk suñu xam-xam ci domaine yu bees yëpp muy émission à gaz à effet de serre donc émission bi nga xam ne gaz yi nga xam ne compagnie gazière ak pétrolière ñi ngi koy yóbbu ci jaww ji. Sénégal am code bu am solo suñu code pétrolier par exemple daf koy tere article 133 134 ñu koy taal muy dem ci jaww ji. doon yëpp tey bu ñu renforcer suñu capacité jàngaat dina tax ne buñ ciy wax di dugg ci débat public bi li ñuy wax day am fuñ ko teg. De cette rencontre, d'abord nous ciblons le comité national ITIE. li waral ndaje bi li ci njëkk mooy dañoo ciblé li nga xamante ni moo di commission nationale bu ITIE bi nga xamante ni ci biir am nañ ci ab groupe multipartite bi nga xamante ni bokk na ci ay acteurs yu bari mu am nag ay acteurs yu bari bokk ci ay acteurs étatiques ñi fare ci société civile bi ak ñu nekk ci secteur privé bi ñoom ñëpp nag di intervenir ci cadre comité national bu ITIE lu ñeel li ñu mel nag mooy waxtaanee ci li nga xamante ni moo di
jafe-jafe yi gaz à effet de serre mën a jur ci jaww ji. xam ngeen ko réew bu Sénégal nag dugg na ci pays yi nga xamante ni maanaam réew yi nga xamante ni dañuy produire pétrole ak gaz te xam nañ ko ci fan yi ñu jëm wala weer yi ñu jëm dinañ tàmbalee wax gaz ak pétrole ci réew bu Sénégal ak lépp la nga xamante ni day ànd ak moom. moo tax nag ñu amal ndaje bi di waxtaanee lépp la nga xamante ni ay jafe-jafe la yu gaz à effet de serre mën a jur ci jaww ji. moo tax nag ñuy xalaat ak xarala yu bees yi naka la ñuy def ba mën a wàññi bu baax a baax loolaange yi nga xamante ni gaz à effet de serre da koy jur waaye tamit utiliser gaz à effet de serre boobu noonu ci yeneen i bërëb. li war a waxtaan wi nag mooy gën a tàggataat nit ñi renforcer seen ay capacité waxtaan ci problématique yi waaye tamit lal ay pexe ba mën a moytu ci loraay ki nga xamante ni gaz à effet de serre daf koy jur. ci biir ITIE bi nga xamante nag day xaytu ci processus yëpp ci wàllum gaz ak pétrole ba li nga xamante ni moo di wàllum bonne gouvernance ak transparence ñu mën ko gis ci exploitation gaz ak pétrole. Exploitation des ressources pétrolières. C'est surtout d'abord donner l'occasion au président de rencontrer tous les entraîneurs après. Objectif ndaje bi le mooy ni que ñu jox opportunité président bi mu mën a rencontrer ñi nga xamante ne mooy entraîneurs yi ak staff yi. nag ñaari at yaa ngi nii ak trophée yu bëri ñu jotoon na jël amuñu woon occasion def ko. loolu nag dina tax tamit staff yi tamit ci seen biir ñu mën a xamante. dinañu permettre tamit ñu mën a xool bu baax a baax lan moo gën a dox ci at yi nga xamante ne moom la ñuy jógee. loolu nag tax nañu daal di waxtaan ak ñoom. dinañu permettre ñu mën a delluwaat fu ñu nekkoon. loolu nag moo nekkoon solo sa ndaje bi de gis ngeen tamit Aliou Cissé ñëw na teewa ci boobu leen ndaje ak intendant yi ak ay directeur centre yi. intendant yi ñoo yor suñu équipement technique yi ak didactique yi. am na solo lool ñu ñëw bokk ci biir ndaje. directeur yi centre yi nag bu leen fàtte ni ci centre yi la ñuy faral di amal suñu préparation yi fale ca Guerrero gis ngeen ko léegi nag seen teewaay bi nag dinañu permettre ngir ñu mën a ñoŋal yooyu lee diwaan. Aliou Cissé nag dina waxtaane ak entraîneurs yi ci lu jëm ci suñu système de jeu yi loolu nag dinañu mën a permettre ak équipe yi ñu mën a am benn style de jeu. su ko defee ñun ñëpp ñu mën a harmoniser suñu système de jeu yi ak tamit xool lan moo gën a dox ci suñu système de jeu bi ak lan moo ci baaxul su ko defee ñu mën a nuroo benn système de jeu. Aux entraîneurs le soin également aussi de pouvoir effectuer. terrain ñun dañu soxla ñu defaraat ko li mu meloon laata la ñu jàpp bu leen jox terrain bi te si c'est un terrain boo xam ne mën nañ si pratiquer. boo leen paree boo demee xool terrain bi xale bu ndaw sax mënul football amatul synthétique amatul dara arrêt yi yëpp taxaw muy terrain bi muy terrain basket bi gëmloon ñu ñun nag ay wax mais yooyu yëpp ñun gëmuñu ko. démission immédiate mooy bu bureau bi ak comité de gestion bu terrain bi ñu démissionné carrément. beneen bi mooy ñu def bilan ces 4 dernières années mooy bu terrain basket bi ak bu terrain football bi ñu def bilan balaa ñuy démission ñu def bilan. beneen bi ci topp mooy démission immédiate bu chef de quartier bi parce que loolu demande boobu bi yëpp la yaa ngi comprendre chef de quartier tey moo waroon nekk modérateur bi fii tey ci terrain bi génn leeral wax ne lii la ak lële la mu génn ñëw mais chef de quartier bi dafa génn di teppe ay affiche ba kenn ñemewu ko wax lii la ak lee la ak lee la donc dañuy laaj ci démission immédiate. beneen bu ci topp mooy ñu tenir assemblée générale bu terrain bi suñu tenir assemblée générale ñun ñii amuñu ci benn intérêt lu ñu bëgg mooy suñu rakk yee nekk ca ginnaaw bëgg football ñu tere leen ko terrain bi toog nii 4 ans 2 mois ngi nii mu tëju booy fu ñuy football fan la ñuy dem ay mbooloo ay yeneen terrain wala ñu génnee seen xaalis te xam ne jamono neexul dem di louer Dakar Sacré-Cœur wala di louer feneen te ñoom ñu am terrain seen biir koñ. est-ce que loolu normal na booy am terrain seen biir ko ñu war ko defar xaalis bi ne fi 4 ans ñu téye terrain bi di encaisser
maa ngi dégg sax am ku may ne 120 millions